dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko 24 heures yéene kaay 24 heures ak i naataangoom ñoom ñëpp naka dikk nañ ci Ousmane Sonko ci jamono ji naka moo fi bindoon itama moo tax gaay a ngi koy tëggee boor bu nekk ubbil yéene kaay bi nee na face à face naka diggante moom ak Oscar Siara bi ñu duppee Ousmane Sonko ak doyen des juges naka Sonko dal dinaa weddi booleem tuuma bi nga xamante ni ci ngàccoo nañ ko ci ndoddam l'indépendance di ko feelu nee na audition Ousmane Sonko bu Pastef naka jàppaleen Sonko naka dal dina bañ ba tëddi suuf naka ne test ADN moom du ko dal dee def waaye naka yéene kaay bi nee na Ousmane Sonko dankaafu na bu baax a baax ci biir réveil yéene kaay naka Ousmane Sonko dal dee réveil foofu naka di nettali naka li nga xamante ni ci moo ñeel na ko complot ci kanamu attekat bi di doyen des juges naka gannaaw bi nga xamante ni ci am na ab face à face bu tàng boo xamante ni ci amal na ko le général Moussa Fall ex procureur Bassirou Gueye Dior Diagne Mamour Diallo ñoom ñëpp naka cité nañ leen ci complot bi nga xamante ni Ousmane Sonko jàpp na ne dañ ko def leader bu Pastef naka di recadré bu baax a baax nga xamante ni ci moo di parquet bi ak doyen des juges ne ma naka bu leen ko posé ti Ousmane Sonko ci biir yéene kaay bi jàkkaarloo attekat bi te naan leen naka bu leen ma posé benn question boo xamante ni daanaka amul bopp amul genn Sonko naka teg ci table bi ak juge rapport bi nga xamante ni ci moom la jëlee ci gendarmerie Sonko daal ni kii démb naka lépp li nga xamante ni ci tegal nañ ko ci duuma daal na koy weddi gannaaw bi nga xamante ni teral yéene kaay nee na daal Sonko dañ koo toppee wàllum viol répétitif naka Ousmane Sonko nag opté na ab dégaination systématique nag gannaaw bi nga xamante ni ci dafa dal di weddi liñ gàcc ci doddam bam set wecc ci kanamu attekat bi nag la dépêche yéene kaay dikkaat ci loolee Ousmane Sonko di ñett à tout test ADN maanaam Ousmane Sonko nag dañ ko proposé naka wàllum test ADN dafa lànk ba ci suuf ne loolee moom du ko def ndax du jël deretam di ko jox ñoo xamante ni ci ay comploteur lañ loolee moom xalaatul ko li xelaat naka libération yéene kaay xëy na koo fësal nee na leaderu Pastef ak ni ki dem biñ koy déglu ak doyen des juges nag présence su avocat am naka ak représentant parquet naka minute yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko dal dee def foofee yéene kaay bi di libération moo ngi koy nettale nee na Ousmane Sonko naka moo ngi évoqué encore beneen complot boo xamante ni moom lañ teg si ndoodam waaye naka dal dee jox juge bi ab PV original boo xamante ni si moo ngi si ab enquête interne bu gendarmerie muy révèle ab confidence gendarme boobee nga xamante ni moom la ñu surnommé Rijal laataa naka muy tiré si kaw Serigne Bassirou Gueye ak itam accusé ñi nga xamante ni si moo di Mamour Diallo dal dee fabriqué ab PV boo xamante ni si baaxul ak maître Papa Mamadou nag yéene kaay bi di nettali nee na Ousmane Sonko nag dafa lànk ne di ndondu naka question yi nga xamante ni moo tukkee rek ci représentant parquet bi ndax jàpp na ne kookee dafa dal dee bokk ci complot boobee le doyen des juges naka di demande rek li nga xamante ni si di doyen des juges na sàkku ci Ousmane Sonko laaj ko ndax pare nga rek ñu dal dee amal ab prise de sang boo xamante ni si daanu si mën a def test ADN waaye nag Ousmane Sonko lam leen tomp moo di du jël deretam di ko jox ñoo xamante ni si ay comploteur lañu Walf Quotidien dikkaat naka ci mbirum Sweet Beauté ak secret de l'audition bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak doyen des juges Sonko nag esquivé na question bi nga xamante ni moo jógee ci parquet bi waaye itam di lànk rek ñu amal ab test ADN leader bu Pastef naka meñcee na thèse bi nga xamante ni moo ci moo ñeel wàllum complot ak doyen des juges avocat yi naka ñoom si jamono ji nee na la ñuy xaar ak moo di non lieu procureur naka enlevé na bu baax a baax sécurité Ousmane Sonko ndax yéen ci ay garde corps am si jamono ji ñoo ngi ca garde à vue foofee ca Mbour lañ leen di toppee moo di dóor ay nit gaañ ko gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi amal nemmeeku tour foofee tak te diwaanu Cikki léegi ko yéen kaay ne Sonko naka bi la yoon naka bañaat na bu baax a baax li nga xamante ni moo di test ADN jàppale naka procès boobu ci biir yéen kaay bi nee na naka procès verbaux yi naka dañ ko dal dee falsifié amul den loo xamante ni si dëgg la waaye naka Ousmane Sonko indiwaat na li nga xamante ni si moo di teesu complot enquête yéen kaay xëy enquêtaat bu gis rek diggante Ousmane Sonko Adji Sarr audition yi nga xamante ni def na ko ci kanamu àttekat bi Sonko nag réfuté na bu baax a baax waaye tamit di accusé ñenn ñoo xamante ni si jàpp nañ ne ñoo laal ci complot boobu ba tax nag mbir mi yegg si fii cay Sénégal ak mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr kañ lañ ciy jeexal ñu jeexal ci loolee nag dem ci tribune yéen kaay mi nga xamante ni dikkaat na ci 700 milliards yi nga xamante ni Macky Sall da koo bëgg a subventionné ngir fexe rek bu wàññi dundu gu cher gi waaye nag Macky moomee nag daal dinañ koy stoppé waa FMI ñoo ko stoppé loolee tax nag yéen kaay bi tribune ne boo moytu nag yokkute njëg yi nag boo moytu nag ci kanam daana ko ci dundaat nag cey ñun sonn nañ ak dundu gu cher gi ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg